salaam. soxna si na nga def. maa ngi fi rek. borom kër gi laay laajte. sama nijaay mu ngi si biir. kon yéen a jël ndox mu salte bii bu salte bii ndoxu foos bi ngeen jël tur ko si mbedd bi. waaw bu tawee kay ndox mi ne si mbedd mi. du ñu jël ndox mi ngacc foos bi def ko si. ndax moom kon yéen daal yéen noonu ngeen di liggéey yéen bu tawee ndox mu salte bi yéen koy génne di ko tur ci mbedd bi loolu wut oto moom ngaccal leen ko ngeen di jël seen ndox yi salte di ko tur ci mbedd bi. man sa jëkkër laa soxla wol ma ko borom kër gi si jëm boppam laa soxla mu ñëw fii. yow borom kër gi du sa morom. ma ne la amul question de morom amu fi dama ne laa wax ndox yi salte yi ngeen di ko tur ci mbedd bi. danga may déglu ma wax ak yow. boo duggee si kër jàmbur dangay ànd ak yar ak teggin. yar ak teggin laa ànd ak yéen magum jëm ñu toll yéen a yarul ndox mu salte bi ngeen tur ci mbedd bi. nijaay. waa lan la lu xew. ma ne yéen ñaar kenn setul yow setoo sa jabar setul. ndox mu salte bi ngeen di jël du ko tur ci mbedd pour lan. wuy ma man du ma sa morom de. lan mooy morom laa lay laaj. dama ne lan mooy morom. man daa dugg fu ma kee ba pare di ma ëpp la. parce que li nga nekk def du yoon ndox mu salte bi ngeen jël du ko tur ci mbedd. waaw xëy kay. nijaay bay ma wax ak kii. dama koy duma fii ba mu ko gañe ma soxla yow sa loxo na ma laal loolu yaa soxla. ndox mu salte ngeen jël tur ci mbedd pour lan. pour lan magum jëm ñu toll yéen ngeen war a joxe bon exemple jël ndox yi salte àndal ak sa teg ak tey. gis nga ñu mel nii. dañoo rep ba pare. waaye ma dóor ko suma rek ñu mel ni dañuy rep ba pare bukku leen njëkkali. kii fu mu nekk ci koñ bi sax. kii ku ko xam kii yàqu ba bëgg a dee. ma ne la may dama sama jàmm jëm ñu toll yéen joxale exemple di jël ndox yi salte yi di ma déglu ma wax ak yow nag. waxam naa lay déglu. bu fekkee ne yow sa ndey ak sa baay dañoo am njëgu foos njëgu oto di ko di ko indi ci kër gi mu leen di ngàccal foos man owuma ko dégg nga taw bi nag taw na mbét mépp taana ma dugg léegi ci sama biir douche bi ngecc foos bi def ko ci maa ngi nii di soxla ngeen mu toll amoo ci beneen xalaat mënoo économiser def ni say morom liy def waaye da koy tànk di ko jur ci mbedd bi pour lan ndox bi dina ko yóbbu ndox mi dina feebar keneen ku dul yow ndox mu salte bi nga jur dina def mbedd mi nag mbeddu mbuur la waaw mbuur dina def liggéeyam ne demal wooyu mbuur ba mu dina def liggéeyam waaw tuuti tuuti pour lan yéen ñaar jëlee embarqué la yéen ñaar ñëpp laay embarqué yéen ñaar yéen dama leen di embarqué comme li may wax xoola bu baax man mu ngi nii xoola bu baax damay ñëw di wax ak yéen doo leen négocier li jaay lay embarqué yéen ñaar ñëpp laay embarqué tiimi wax leen maa ngi leen di wuy ma ndaw si lii motu ko nañ waxtaan ci njëkk ak teraan yéen njëkk ak teraan yéen man ñëw waaye la ma sax dal ngeen may sëb sëkatoo waaye yow dañ laa xam ko xamale ma xam ngeen ma nag waaye la buur def liggéeyam buur dina def liggéeyam waaye ni nga duggee ci kër gi nag kër goo ko duggee kay ñu wax la buur dina def liggéeyam yéen satoo leen yéen magu toll ni yéen ngeen war a jox bu baax di def lu leen neex déglu waay bay Kumba may ma wax ak kii pour lan Kumba doon noppi ni jaay jigéen ak jigéen Kumba ma ne noppi kon bismillah yéen maay sa kilifa nopp na Kumba accident gi nii bu ñu yóbboo waa kon bi am lu ñu wax doon noppi yéen bu doon wax du ma wuy ma déglu rek ma xamal la xam nga ñàkk xam li mu war a dafa bari muy lan su ma xamoon ne fu ma ko tuuree ci mbet mi lii mën na fee fekk mën na ma cee fekk kon duma ko ci tuur ay barke fa bees moos dégg nga walaay te xaw ma woon nag nga xam loolu ngay wax noonu am na ci mën naa jur jàngoro xaw ma ko woon aka fi am nag ndax doo yu sax ngay tuur dina la feebar keneen ku dul yow te bu ma sonn dina feebar fekk may tànni kon xam nga ne amuñu lu ñu gase foos waaye nag set si sa bopp lañ war a njëkkee ndax ndox boobu boo ko tuuree waaw danga dox dugaat si biir keneen dox dugaat si biir këram mu feebar ko feebar ay njabootam nga lool ay njabootam kon nag bu dematee bopp foos bi toll noonu jéemal xool noo ko lijjantee nga wut nànk moo gën nga ko jur si ndeeret ko roog waatal naa la ku ciy roog seet waaw dinaa wut sama condamné bu fekkee ne sax damaa am ñaar fukk yoo xam ne ci ceeb la jëm man ngaa toog sax bañ a añ ma dugal ko ci condamné bi bu foos bi feesatee ma woo oto bi mu ngaccal ma dootuma ngaj mukk di ko sot ci mbed mi loolu nga wax de waaw loolu nga wax maa la wax lii pour tey dina jàll mais beneen yoon moom dinaa fi xel di jaar xool ndax yéen ni ma ko bëggee jaratul ko fi jaar sax duutul am dinaa fi jaar xool ndax yéen séeréer yi moom mooy loolu te yéen ay séeréer ngeen mën dinaa fi jaar xool ba xam ndax mooy loolu dinaa fi jaar ba xam ndax yéen man séeréer pire la waaye yéen séeréer yi mel ni yéen mooy loolu noonu yéen da ngeen a takkal dëkk bi di tilimal dëkk bi da ngeen war a def bu mu set ay kilifa ngeen ay référence waaye nit ku nekk mbokk ma koy sang waaye comme sang nañu ba ñu set duutu ñu toog mukk di sotti ñi ngeen def di xas lu séeréer rek te loolu duma ko dootul am kon maa ngi dem benn yoon nag bu amaatee yéen ñaan def lay ambar nga simee koy fay min ko jegaan Diouf ko Kumba Diouf waaw koy waaw koy ko comme la waaw koy nijaay lii gàcc la gàcce la bu mag sax nijaay dama rus ba mënuma toog maa ngi mel ni sànqaleen nekk yow police ku nekk dina ko doon góor ak jigéen ak ndaw daa ji la laay mos
dutuma ngaj de. ay jeex bii yëpp de yaa ma ko yóbbee. de maa ngi sombi ji bàyyi. gaawal. yow.